mbégte contentement la bu baax a baax ñëw si premier numéro seen émission Star bi tey nag dalal ñaari ndaanaan oui parce que ay ndaanaan la ñu dañ daan remporter li nga xamante ni moom mooy la plus grande compétition bi ñu amalee fii ci Saint organisée par Arham Pro ñoom ñaar ñoo ko remporté ki remporté côté hip hop bi ki remporté côté mbalax kon nag tey émission Star bi am na ñaari star muy Capitaine Wiz ak Babacar Capitaine Wiz qui nous vient de Boundon Barrage et Babacar qui nous vient de Pikine. Très chers téléspectateurs, restez avec nous et restez connectés sur Arham TV pour ngeen xam ñaar ñi les deux stars lan mooy seen parcours ak lan lañ mën ak lan lañ mën donc tey maa ngi dalal ki nga xamante ne mooy Capitaine Wiz. Capitaine Wiz, bonsoir. Bonsoir Medba. maa lay delloo bëggee. Bon d'abord maa ngi nuyu les téléspectateurs di siyaare ñëpp ñu nuy seetaan aussi di bëggee tamit ñi nga xamante ne ñoo bàyyi seen temps et tout. ñëw jàkkaarloog émission Star bi pour suivre nous en direct. Merci beaucoup Capitaine Wiz qui nous vient de Boundon Barrage pour mën a yëkkati poids bi tamit ci kaw tuuti dina gën a baax alors ki toog nii sama côté gauche moom mooy Babacar qui nous vient de Pikine Babacar bonsoir. Bonsoir DJ Medba donc voilà di nuyu ñi ma bokkal plateau bi sama doomu ndey Capitaine Wiz di nuyu waa Saint-Louis yëpp waa Sénégal àdduna ba mu daj voilà c'est Babacar votre artiste. Donc ñu déroulé xool lu muy joxe avec DJ Medba. Merci beaucoup donc sama ñaari stars yi tey ñoo fi nekk ñoom ñaari stars yi parce que ñoo remporté li nga xamante ni moom mooy micro mais émission Star bi yaa donc ñi nga xamante ni ñoo tey ci mbagge ba mu baax ñoo ñëw waa Saint-Louis Caro nekk fële ci rond point donc gare routière donc face des Promenades day dem rek seetaan publicité bi ñëwaat léegi si plateau bi parce que ñooy ñooy doole li nga xamante mooy Arham TV la télé du Nord. asalaamaaleykum mbokki Saint-Louis rawatina yéen ñi safoo seen chaîne Arham TV la télé du Nord dama ni leen yéen ñi xam ne da ngeen bëgg nag ay publicité yu baax chaîne baa ngi nii waaye tey su ngeen ma gisee fii ma taxaw sama ginnaaw ay karo la waaye nu ngi fii xam ne nag fii mooy Saint-Louis Caro yéen ñi bëgg ay karo yu baax ay karo yu wóor tànd ak qualité dama ni leen fii rek la fii si Saint-Louis Caro waaye dama ni leen tunga nir teew nuy nataal dañuy daal di jàll si biir ñoom tim nu daanu du wan ana lan la ñu indil tey lan la ñuy tegal si kaw taabal yi liggéey war na góor war na kuy jigéen foo war a tekki woo fa doy na waar nekk ci palaas war a liggéey te liggéeyoo bés bu la xasaaroo boobu le bés dem naan te beneen di ñëw ñu xamuloo lu mu àndal ma ni tàkku liggéey dafa jot liggéey leen voilà mbokk Saint-Louis comme ni mu leen ko waxoon léegi si entrée bi nu ngi fii nag si biir Saint-Louis Caro waaye nag si biir Saint-Louis Caro dañ fi fekk kenn si ñoom ki nga xam ni moom membre la si Saint-Louis Caro dañ koy daal di bàyyi mu daal di présenté wu moom tamit wax nu moom mooy kan ak si Saint-Louis Caro lan ak lan la ñuy def sëñ bi maa ngi la siyaar bu baax a baax. ñu ngi lay delloo ziar di la fay di la nuyu di la jox sa wàccuwaay di la jéggalu tamit ci dérangement yi ak déplacement yi xam naa fi ngeen jóge sori na. metti na te xam naa ne xat na trop mais Saint-Louis Caro xam naa da ngeen gis tamit ak jaloore yi muy def si dëkk bi xam naa looloo gën a waral seen déplacement ngeen jóg def si yooyu. tey waa Arham TV kan lañ taxawal tey si biir Saint-Louis Caro. tey ñu ngi taxaw ak kuñ naan maa Diop waaw di rakk ci Mor bi nga xamante ni moom mooy DG Saint-Louis Caro. yéen a ko dégg nañu ñu ngi taxaw ki nga xam ne nag moom mooy. Maa Diop est-ce que mën nga ñu expliquer tey li nga xam ne moom moo fi am comme wàllu karo ak marque bi fan lay jóge. waaw loolu moom boo ma ci laajee dinaa sawar ci tontu la parce que Saint-Louis Caro ay karo ñu ngi jógee Italie di ñëwee par conteneur aussi nekk qualité boo xamante ni nit ñi dañoo amoon problème am mu doon jaaxle ci population bi ñu doon dem fii ba Dakar di dem di ko wuti di ko wër di am problème. ñu leen di nax di leen jaay karo boo xamante ni ay Siin lay jógee ak ay Inde naa leen italien la
léegi nag bi DG bi découvrir loolu ñu waxtaan si man ak moom léegi si la dugg Italie daal di dem gëstu ko ba gis qualité bi nga xamante ni moo gën a baax si karo yi mu jël ko indi ko fii Saint-Louis nag léegi nag bi mu ko indee si la ko indi fii ci rond point bi côté gaaru Thier jàkkaarloog borom kenkaayeri bu mag bi nga xam ne ndar gépp xam nañ ko ñu koy wax Abdourahmane Sow. ma gis tamit si biir place bi ma gis ay produits yi da ngeen koy jaay wala produit yi da ngeen koy maye loolu tamit bëggoon naa nga leeral ko seen ay clients pour ñoom tamit mën a xam. waaw produit yooyu noonu gannaaw bi moom ndeysaan liggéey comme ñoom ni ñuy liggéey ci tubaab yi tout le temps moom noonu lay bëgg di jëflante biir Sénégal sénégalais yi noonu la bëgg di leen tàmmal moo tax da ngay dem jëndee lu cher moom tamit def ay commande mais bu ko indee fii nii clients yi la koy may. kon produit dañ koy maye dañ koy maye taamuwuñ si client bu jënd wala bu jëndul même boo dugg see si place bi dañ koy may clients yi di ko may caroleur yi di leen ko may daal comme cadeau. dégg ngeen ko bu baax a baax li mu wax nee nañ si biir Saint-Louis Caro dañu am ay produits yoo xam ni ñoom képp ku jënd caro dañ la koy daal di may yow tamit nga daal di raxas li nga xam ni mooy sa caro bu mu set waaye ma gisaat leneen li nga xam ni tamit ñii di caroleur yi dañ koy soxla muy wàllu machine bi machine boobu nan lay demee dangeen koy abale wala dangeen koy loué wala dangeen koy jaay loolu tamit bëggoon naa nga leeral ko mbokku caroleur yi nekk na si diwaan Saint-Louis ak li ko war. waaw ba tey loolu tamit dinaa ci sawar a tontu muy machine bi nga xamante ni mooy dagg caro 60 120 dafa nekkoon njàqare ci caroleur yi mu nekkoon problème am na si ñoo xamante ne si amet lañ daan jël maato sax dañ koy jël di ko daggee caro yi léegi nag moom mu dem gëstu ko def ko commande ba tubaab yi créé wal ko indil ko muy machine boo xam ne bu mucc ayib la dafa am laser day dagg caro bi ci dimension boo ko soxlaa mu daggal la ko noonu ci anam bi nga ko bëggee tamit mu jël ko di ko loué caroleur yi dafa leen ko prix boo xamante ni presque mën nañ ni machine bi la bëgg rek lam ko jëndee woon duggaat ci moom mais presque da leen koy abal boo xoolee parce que machine bu ñu jëlee Italie ba fii di ko loué journée 5000 francs xam nga ni kooku may la. dégg ngeen ko bu baax a baax loolu daanee ko maye la ndax journée 5000 loolu amul fenn kon nag ñi nga xam ñoom nooy waa Saint-Louis Caro daanaka yombal nañ ñi nga xam ñoom nooy clients yi seen ay njënd waaye yombal nañ ñi nga xam ñoom nooy caroleurs yi ñoom tamit seen liggéey bu mu gën a yomba donc léegi-léegi dama daal di nag bàyyi yow tamit nga tàggatoo waaye joxaal li nga xam ni moom mooy numéro téléphone bi ak adresse bi nga xam ni foofu la Saint-Louis Caro nekk pour ñi nga xam ne nekkuñu Saint-Louis sax nekk feneen te bëgg daal di ñëw jënd si caro yu baax yi ndax dinaa marque Italie dinaa fi li nga xam ne moom mooy ay marque yoo xam ne daal képp ku ko def sa kër macha allah joxel adresse yi joxe numéro téléphone bi ak maanaam daal lan ngay tëjee. waaw li may tëjee mooy caro yi moom qualité bu nekk mu ngi fi am na ay grès salam am na ay grès poli grès blanc am na ay 30 60 am na ay 60 60 am na ay 60 120 am na ay 50 51 modèle bu nekk daal mu ngi fi am nañ ay fiance am nañ ay façon caro yu mucc ayib yoo xamante ni bis boo ko defee sa kër moom wax dëgg fa yàlla di nga xam ni caro la ba pare di la ko defal ci ay bon prix yu mucc ayib waaw adresse bi tamit mu ngi nekk Saint-Louis si entrée Saint-Louis bi entrée Saint-Louis bi mu ngi jàkkaaroog immeuble bu Abdou Sow bi nga xamante ni moom moo nekk ci entrée booy dugg Ndar presque moom la njëkk a seen ci rond point bi fi dépôt Madar bi nekk rek ñun ñoo def en face rond point gaaru Thier bi ñu ngi nekk foofu noonu. léegi nga joxalal ñu numéro téléphone yi. waaw numéro téléphone yi mu ngi nekk 77 568 87 72 wala nga woote ci 33 961 29 19 soit mën nga woote tamit ci 77 947 28 20 même internet bi foo dugg ci Facebook beeg yëpp foo tapé Saint-Louis Caro mu ngi foofu waaw ñu ngi lay nuyu nag di la gërëm tamit ci question yi. dégg ngeen ko bu baax a baax tey nag moom fii ñoom lañ sees woon ñuy waa Saint-Louis Caro comme nu leen ko waxee woon jaar na joxe li nga xam mooy adresse yi daal dina joxe li nga xam mooy marque yi bu baax bi dama ni leen yéen waa Saint-Louis képp ku bëgg li nga xam mooy caro bu baax caro bu wóor caro bu ànd ak garantie dama ni leen du fenn fii la si biir Saint-Louis Caro maa ngi leen di jaajëfal di leen joxaat rendez-vous beneen yoon ak ñeneen di jaajëfal ñëpp fii si Arham TV la chaîne du Nord. Merci donc Mingok Saint-Louis Caro donc nekk ci rond-point gare Thier en face dépôt Madar c'est numéro 10 77 568
87 72 wala ngeen woo leen ci le 33 961 29 19 karo yu baax yi karo yu chic yi xam naa ne capitaine bi dina fa dem wuti karo mais tamit Babacar dina ko wuti karo ndax ñoom ñaar léegi sont des stars. Alors on va commencer par capitaine Wiz, vainqueur micro d'or deuxième édition 2022. Capitaine Wiz sama gars yi ne mooy capitaine Wiz ba mu doon star. bon capitaine Wiz benn boy la rek benn jeune artiste rappeur dëkk Waalo mais précisément mu doom barrage vraiment di def rap bëgg ko tamit ñëwoon tamit bokk ci compétition bi nekk fekk ay ndaanaan xam nga aussi nekk ci di dem dox ay jéego teg ay pas ba yegg ci fi ñu yegg ci tey quoi. non bu baax xoolal capitaine rek loolu moom. ah bien sûr. Est-ce qu'il y a des capitaines qui sont là-bas? non àdduna moom benn capitaine moo fi nekk. waaw kon Waalo mënul am ñaar. Merci beaucoup. Donc, alors, on passe aussi Babacar, on tamit vainqueur micro d'or ci côté mbalax bi. Babacar, gars yi fi Babs. non mais Babs c'est juste que benn boy la bu dëkk Saint-Louis màggee Léona actuellement maa ngi dëkk Pikine di nuyu aussi waa Léona profité ci ak waa Pikine yëpp donc di nuyu sama am di jàmm yeeg ñi toog di seetaan ñëpp encore une fois et que voilà di leen wax daal Babacar presque Babakaru Saint-Louis la donc jeune musicien bëgg musique di ko def yàlla def mu participer ci micro d'or édition 2e bi yàlla def aussi ma remporter ko donc sant yàlla bu baax a baax. Ah oui, c'est magnifique. On a eu un plat avec sama site en maille de alors, dañuy def benn kii tuuti balaa ñu dem ci micro d'or bi parce que tamit bëgg naa gars yi xam bu baax a baax sama ñaari stars yi toogee fii donc lan lañ mënee lan lañ def et tamit lan mooy seen carrière. On va donc commencer aussi par capitaine Wiz. Mais capitaine Wiz yaa ngi débuté sa carrière en 2018-2019. oui ci nga débuté sa carrière. si laa ko débuté woy. Voilà, donc lan moo la dugal ci hip hop bi. bon hip hop bi ñu bëri tey buñ ma gisee may rap sax da leen di jaaxal parce que du woon sama yoon quoi à vrai dire tamit parce que bon man dama doon jàng vraiment jàng non aw ma woon beneen passion bon lenn laa gisoon bi may jàng dem nekk un soldat waaw oui oui mais après xam nga rek ay 2018 2019 man maa ngi woon Saint-Louis fi laa doon jàngee lycée Charles de Gaulle donc fi laa nekkoon logé woon Daaru maa ngi leen di nuyu tamit waa kër gi yëpp n'est-ce pas ñoom ñoo ma dalaloon ma nekk fii ak samay frères di jàng mais petit à petit après rap bi commencé ma dugg quoi parce que fi ma dëkk d'abord mu ndom y a des grands yi nekkoon foofu noonu ay MC Azou xam nga ay mbay ak ñeneen ñi fa nekkoon la ñu gis ñoom ñuy def rap après ñu commencé inspiré wu ci ñoom et tout ba dugg ci affaire yi quoi waaw mu ndom laa déparé waaw mais Saint-Louis laa commencé rap ndax bi may nekk mu ndom aw ma woon fitu rap aw ma woon fit bi quoi vraiment parce que sant ñu ma woon loolu waaw parce que li ko njëgeel sax am na saay fu bu gars yi tegoon fii buntu tene musique si laa romb après Malick ni ma kaay ñëw ma ñëw inscrit vite payant jour dama demoon entraînement ma ñëw inscrit ñëw dóor après gars yi wàccee ma quoi ma dem ñibbi si laa commencé déglu gars yi xam ne ñii daa ko ñu ma bind parce que man bind dama ko yàgg def avant may dugg ci game bi commencé naa bind ay affaire et je confirme ça parce que Capitaine Wiz 2018 2019 2022 51 singles loolu je pense que les capitaines est-ce que ça day xalaat bon les choses viennent comme ça ngeen bind 51 singles déjà. bon esa moom ñun bu ñu xasee ba tee plume bi rek commencé bind affaire yi day ñëw aisément fu ne lay jógee inspiration fu ne la des fois may dox si mbedd benn affaire ñëw après ma jël comme note avancé dem c'est-à-dire noonu lay ñëwee parce que ku ne am nga sa centre d'inspiration xam nga mais man moom yàlla defal na ma que bind du dara si man tey boo ma joxoon ni benn thème fi ñu toog ma dóor si texte léegi jox la ko joli joli mais alors donc da nga wax léegi lu am solo que ni rab bi fi la duggee 5 bi ba ngay nekk Mbundoo ñemewoon dugg ci hip hop bi boobu est-ce que Mbundoo amoon na rab temps yooyu avant ngay dugg ci hip hop bi. waaw amoon na rab parce que junj naa la ko bon magay doy na ma seede si li may wax waaw parce que moom fa la nekkoon vraiment moom ak ay MC Azou ay Galas gars yi ñoo fa doon teg concert yi quoi tuddoon puissance Jamaïque maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp encore une fois quoi parce que ñooñu bi ñu ñëwee teg game ñun ñu nekk booy man maa doon recevoir lettres yi et tout nekk ci ticket yi nekk ci organisation bi parce que yàgg naa ko bëgg ko fait après si laa commencé nag vraiment xam ni side bi am na hip hop mais dama war a bokk si ñi koy def.
waaw oui yóbbu ko fu sori. yóbbu ko fu sori nag. film avec micro d'or bi sànni. Oui. Voilà. Donc mu ñëw léegi dem ci Babacar donc maa ngi ñëw ci yow léegi on va continuer avec toi donc tegal sa baaraam foofu Babs. waaw léegi Babacar moom kañ la commencé musique bi wala affaire dama jékki-jékki ñëw noonu non mais juste que je peux dire que j'ai un oncle professeur musique là Mansour le prof donc du coup moom moo ma doon inspiré parce que période yi mu daan ñëw vacances day ñëw kër ga indaale ay clavier affaire yooyu léegi bu génnee man damay sob dem taal xam nga nekk ci affaire yi ba virus bi dalay dugg quoi comme yaa ngi koy gis di si nekk mu nekk sa passe-temps donc ma dem ba am amour bi ci musique fexe ba commencé di wayantu ci club yi lycée Charles de Gaulle bi muy wax fa laa jàngee donc PS Strata yi ñu doon def dama ci doon profiter def ci quelques a cappella affaire yooyu noonu di évoluer di jouer ci Fosco yi ba benn moment ma ni xaar ma wut sama guitare commencé di si jàng ci fin novembre 2020 bi noonu commencé jàng guitare nànk 2020 hein, presque 2021 waaye du coup voilà ba tey jii suñu looloo indi suñu participation ci alxam bi ci concours bi j'ai été éliminé pour la première édition en demi-finale donc je me suis dit pourquoi pas ma ñëwaat confirmer wane li fi nekk donc ba yàlla def na ci deuxième édition bi ma ñëwaat nekk le vainqueur donc loolu di ci sant yàlla bu baax mais juste que musique bi ñu koy def par amour la ak passion quoi c'est ça. Voilà, par amour, par passion, donc dafa doon bénéfice pour la daal di. Voilà c'est ça voilà. Donc tonton di Mansour le prof di ko xamante ni vraiment ñu ngi respecté na ko fii ci Saint-Louis booyee ñëpp bëgg daal di jàppee guitare bu defee ñëpp bëgg kontaan ci moom alors Babacar ça a été magnifique vraiment donc ci nga débuté 2020 2022 nga génne benn son ak Liti Liti bon je parle de cette son parce que déglu naa ko avec un ami Wismet ouais donc Front Face Madraga Family un jeune très dynamique une star aussi ouais ça bu mag a mag di ko nuyu de passage ndaanaan la aussi bon jusque Liti bi muy ñëw parce que boo xoolee wayu bu ancien la donc dañu demoon man ak Wiz benn soirée bu ñu doon animé donc du coup ñuy jouer avec la guitare les gens ont aimé après bi ñu génnee ñu ni pourquoi pas ñu def ko benn single balancer ko comme gars yi bëgg nañ ko ñu defal leen loolu noonu may leen ko c'est juste ça. Bon, ça a été magnifique. Ouais. Léegi capitaine bi sax bu nekkee kii bi pare na rek kii bu capitaine bi dañuy dem voilà donc dañuy dem seetaan ko léegi ñëwaat muy kii boo xamante ni ça a été magnifique mu tourné ko fële ca mu Dombarak dañuy dem très cher téléspectateurs seetaan ko rek ñëwaat seetaan ko léegi. ñun boobu léegi ñoo ngi jóg ko daam fii mooy Waalo Mbodj it's your boy Capitaine aka Yool Waalo it's your boy K ñu Waalo kan la ñuy dem bataaxal bi maa ko xaatim ngir di la wax ñi la teewal bu mu leen bett xam nañ lu tax lu ni fàng jar te jeex lii du ay caax saa yoo fi jaaree rey noog dina dee nañ ci naax 50 mandat laa fi def yow yaa ko waatoon monsieur le président yaakaar tas na lu lii lañ foogoon bi ngay falu metti woon na ñun ñoo ci sonnoon ni ngay jóobee baaxul président mais duñ say noon dañoo sonn dañoo tay dañoo dee wet góor ak jigéen ànd ak bàyyi bay noor ak nawet ñii di bay jëb ñii dugub loo soxla ñu ngi lay jox ñii di bay xal ñi li jum ñii di bay mboq tànku Waalo dafa damm kañ la ñuy dox lu ñu am rek faye ko banque kañ nga ciy dox fi ñu dëkkee tali bi ñuulul teg si daa xonq li ko dalee mun doom suulul jawaar ba ronq Waalo Mbodj metti na Waalo Mbodj metti na ñoo ngi woote wàllu askan wi sonn na askan wi sonn na ñoo ngi woote wàllu Senghor jaarul na fi bu baax waa di daal Waalo Mbodj metti na Waalo Mbodj metti na ñoo ngi woote wàllu
bu élection jotee ñun dañuy voté def ko sa xel président loolu nang ko noté gis nga fi ñu dëkkee amuñ sécurité jigéen ñi sonn nañ amuñ maternité waalo jox ko gëddëm suñu dëkk baa ngi lëndëm teg ci tar ni Irak suñu yoon yi dafa tar mel ni yoonu siraat su jigéen tolloo si weeram sa yaram dafay daaw lii de daw na yaram président Fallou gaaw monsieur le président ginnaaw ba yaanu jiite donte sax metti na dox si sa jiite bu nawet jotee dangay découragé sa ceeba ngi taxaw président mënoo ko transporter lu waral lu ñu mel lu dul ay yoon yu bon si nga tey bi ñuy xool suñuy jafe-jafe dangay xool diggante Moundoo ak Ross Béthio 18 kilomètres matul sax gontu état booy xool nga ñëw jawaar yoon bi day metti ay horaire la ñu am mënuñu dem dañuy bay ba pare suñu ceeb bi yàqu si àll bi suñu dëkk yaa ngi taal gi suñu ko ñu jàppale te li ñu am rek dañ koy faye banque comme ça mais ñun ka la ñuy jug si lii depuis quand ñun ñoo ngi existé waalo waalo moo metti na waalo moo metti na ñoo ngi woote waalo askan wi sonn na askan wi sonn na ñoo ngi woote waalo Senghor jaaroon na fi ñu fag waat jàlli bu xam nga fii li fi nekk su ma la koy wax fi ba suba duñ fi jóge ndax tey da ngay gis nit ñi di rayante de gauche à droite entre baykat ak sàmmkat amuñu brigade on ñu considère même pas te lu ñu am après dañuy delluwaat à zéro ñaata tonne ceeb moo fi génn par an si vallée bi ñun ñooy bay ceeb bi réew mi dundee ñun ñi ñoo koy bay président ñun lépp loo laaj jox nañ la ko mais ñun ñoo ngi suñu ay carte te ñi la fi teewal ñoom seen bopp lañ fi nekkal chaque instant ñi ngi xool ñoom ñu ñuy demee ñun ñuy gën a dellu ginnaaw xoolal vallée bi ay xënn ay waasul ay kasak am na yeneen dëkk ay xoor ay njateen waalo dafa yaatu mais tey gisuñu suñu bopp ba tey gisuñu suñu bopp ci Sénégal émergent ça me fait mal daf ma metti parce que may dem bay di ko wax damay dem ba mujj sama rangoon dafay tuuru mais ñun xam nañ suñu bopp xam nañ ñooy kan te ñoom moom suñuy carte boo ñu joxul lu ñu ameel ñu nag suñu carte ba suñu biiri bàmmeel téléspectateur gis ngeen kii boobu nga xamante ni moom mooy bataaxal bi de Capitaine Wiz alors c'est touchant tamit doon na bataaxal boo xamante ni je pense que ni ki ko doon yónnee ba mu ko lire on a pu sentir de Capitaine Wiz. waaw bien sûr. mais bataaxal bi nga dëgër ci lu yëpp est-ce que gars yi comprendre quoi parce que tamit tu as parlé de tout ce qui se passe là-bas wala. oui. Bon comme li ñuy wax rek en tant que porteur de voix tey bu ñu gisee yenn affaires yi nga xamante ni si fi nga yeewoo doxu fa wala dox na fa yow yaakaar naa bu ko kenn osé wul wax yow war nga ko mën a wax pas sa bopp ngay waxal mais am na ñeneen ñu nekk à côté yow yaa leen di waxaaleel tey boo xoolee bataaxal bi nii bien vrai que man Moundoo laa dëkk mais jafe-jafe yi waalo di dund yëpp mi ngi si biir bi ñu koy def c'était très difficile clip bi boo xoolee les images ci ay ndox lañ ko doon tourner ci ay tali yu yàqu n'est-ce pas kon nga xam ni te foofu nga imaginer dëkk bu toll ni Moundoo tey ngay compter plus de 3500 hectares sans compter les terres privées tey ces 3500 hectares c'est combien de milliards fu muy ñëwaat ci biir réew mi ñun ay sénégalais lañ comme tout le monde dañuy voter n'est-ce pas dañuy jàng comme ñëpp xam nga dañuy génn def comme ñëpp kon tey bu fekkente ni loolu mu ngi génn ci dëkk bi jëmaat ci biir réew mi c'est très normal ñu am ay yoon yu baax nawet bi aussi ndox bi gis nga am na waxuma sax Moundoo mais am na yenn dëkk yu gën a enclavé que Moundoo yu ne ci côté bi ci biir xam nga ma jox la benn exemple dëkk bu mel ni Jaajëm tey ñoom bu ñu amee malade bu tawee kooku du dem mën na dee tout comme mën na sonn ci yoon bi xam nga loolu dafa metti kon dafa jot tamit ñu geesuwaat ñu encore une fois ñun waa Waalo parce que dañuy participer ci développement wu réew mi nekkuñu kese toog bon lañuy bay après yamale ko suñu biir non boo xoolee même en ce moment ci période campagne la dëkk bi day fees del ay étrangers ñoo fay nekk ñëw liggéey jël liñ fa am dem 2 mois après ceeb bi nga doon dugal Saint-Louis yow yaa retourné waat duggaat Saint-Louis di ko jënd donc loolu ça ne va pas donc jot nañu gestuñu ñun parce que ñun bon comme ni ma koy waxee rek
sound bi doléance la wax du man maa doon wax n'est-ce pas mais sama voilà waalo laa doon waxal quoi. Voilà, c'est magnifique en tout cas. Qui est vraiment tamit li capitaine Wiz wax léegi c'est quelque chose qui est très important malgré l'émission parle toujours de côté culturel mais moom lu mu génne donc les acteurs culturels les artistes les rappeurs tamit sont les porteurs de voix te gis nga lu ma donc normalement li nga xamante ni moom mooy Goudomp waalo ceeb bi fa génne bu nekkee développement rek fa la war a commencer parce que lu baax route bu fa amee ceeb bi di génn di gaaw a ñëw fii Saint-Louis waa Dakar donc loolu vraiment tamit développement la kon nag autorité yi war leen mën a gëstu bu baax a baax waa Waalo ça a été magnifique capitaine Wiz et force à toi et kan nga tourné li nga xamante ni mooy kii boobu ci bataaxal. Bon bataaxal bi maa ngi ko tourné ak Tene Musique Jean maa ngi koy nuyu moom it vraiment ak oui ak Bobsu aussi Bobsu bi nekkoon Tene Musique ñoom ñoo ko tourné ak man vraiment mu nice ak sama gars yëpp staff bi booy yi xam nga ça a été magnifique vraiment tamit jour boobu ñoom sonnoon nañ ndax gis nañ leen daj ci yoon bi avant ñu ñëw waaw metti woon na bon nag yaa ngi may wax ma yëkkati voix bi mais yàlla xam na ko temps yi mooy loolu tooguma de depuis ma fi jógee ba léegi te tey dama war jouer ji encore mais c'est ça bon c'est trop dur la vie partout. Alors, ça a été vraiment man am na toute histoire côté Ross Béthio bien vrai que ni ci maa ko donc mais man dama daan dem bu ma daan dem ci tool yi bon je me suis dit est-ce que état bi muy liggéey parce que tamit tali yi defar ko Dakar ça sent bien vrai que ni am na fii njëriñ mais ñooñu ñoo gën a soxla tamit donc là fu génne des recherches ñu koy def ay carrière donc ay rang-rang c'est pas question loo xamante ni pour man développement la alors c'est très important clip bi neex na lool bataaxal bi te je pense que ni ñi ko déglu ñëpp am na lu ci moo ma nekkoon sa premier clip. Oui moo nekkoon sama premier clip bi ma tourné oui biir mu ndoom oui. est-ce que am nga loolu yombul. non yombul. c'est pas du tout facile dama la koy wax parce que y a beaucoup d'artistes yoo xamante ni ñu ngi dëkk seen bopp tey bu doon tourner seen clip pour ñoom bu ko defee seen dëkk du dox. dañuy préférer ñëw ci ville yi pour tourner seen ay clip man j'ai vu des artistes qui sont comme ça. mais jaay le courage. nga dem sa biir dëkk wane sa dëkk. loolu c'est ça s'explique aussi. oui bon comme li may wax rek ñun tey dañuy faire si li ñu doon parce que mënoo tey ni mu doom nga dëkk dem Dakar wala ñëw Saint-Louis ñun la fan nga dëkk nga non man Ndar laa dëkk man samay parents pourtant Saint-Louis lañ jógee fii samay famille rek fi nekk ici Jaminaar Daaru Léona fii yëpp samay mbokk ñoo fi nekk samay rakku papa ñu bokk ndey ak baay ñu ngi fii mais man fee laa juddoo fee laa yoroo fee laay tiitaroo te lu ma am foofu laa ko yóbbu dama koy wax ci kaw kon man su ma ñëwee fii di ñoo di ni fee laa dëkk genre amul sens mu doom laa dëkk te clip bi c'était très normal tey ñu tourné ko foofu parce que tey mënoo ñëw nii da ngay tourné sa clip bataaxal ñëw à Saint-Louis ou à Dakar ne da nga ko fay tourné les images ak paroles yi du méngoo quoi. Effectivement, merci beaucoup capitaine Wiz je pense que yéen gis ngeen clip bi et gis ngeen li nga xamante ni moom la capitaine Wiz wax vraiment waa Mbundoom waa Waalo jàppale seen doom la moi je dis que y a un mot bi ngay wax le seigneur du hip hop mais je dis que le seigneur du Waalo et aussi parce que tamit yaa ngi liggéeyal Waalo vraiment merci à toi léegi dañuy dem ci l'autre côté ci côté mbalax mi tey émission bu fa graaw de mbalax mi côté gi tey da ngeen di jógee gars yi da ngeen di kontaan gis ngeen musal gis après dañu leen rab dañuy dem ànd ak Babacar léegi dañuy def déglu sa clip bi bu nekkee pare na rek avec. d'accord nga xamante ni mooy Omzo. d'accord léegi clip bi pare na dañ cay dem voilà acca ñu dem léegi seetaan clip bi. One Falls Music. Wow, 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 wow. Oh yeah. Yenn saay nga foog ci àdduna bi kenn du la comprendre. Sometimes nga dem ba jàpp ni dootoo mës a kontaan. Oh, bis bi ma doon xaar yegsi na. Mënuma bég ba mu romb lii. Dootuma bég ba mu romb lii. Ba xam nga ni love dafa nice. Jéemal nga wax ak moom. Biir du fen su xiifee jooy. Yow rek xam nga du dem. Dellu si guddi bi sedd na maa ngi dem ak wait. Dellu si wax ma foo nekk.
suma réere mbëggeel ma réeral xale bi lee yóbbu nga sama cuukeel joxe nga xool joxe xëtël samp naa ndaw xale bi lee yóbbu nga sama cuukeel bébé yo namm naa la maa lay woo di la woo wuy woo ma kaay fon ma baby fon ma suma lay xool bi sama xol bi day ne mbëggeelu jaaxal ma ci mbëggeelu foo ma ci mbëggeelu mini mbëggeelu yàpp taaxu ma jóg déedéet non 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 déedéet yaa may woo ma di la woo kaay fii ndaw bu gis kam mi dënu me yaa may woo ma di la woo kaay fii ndaw bu gis kam mi dënu me Super, super, super. Très chers téléspectateurs, je veux encore vous dire quelque chose. ñaari boy tey noo tijji émission star bi mais ñoom ñaar dina doon ay star. Je vous le promets dina doon ay star ñoo xamante ni parce que talent baa ngi fi. Alors Babacar. clip bi nice na. cover bi nice na. ayca donc wax na ci tuuti donc dégg nañ ci ay artistes ñu bëri ñu nga boole ci biir. Ah oui c'est ça presque mën naa ni def naa ci 5 wala. À peu près 7 morceaux yoo xamante ni bokkul. Et voilà j'avais juste l'instrument ma ni xaama jëm ci composer mais li ma ci composer aussi damay essayer def ko mu nekk benn suite bu logique un peu ma boole ci artistes yu bëri ay Edmo Fada Freddy yaa voilà Ngaka Blindé Ken Diallo ce genre de choses donc voilà mu nekk loo xamante ni aussi gars yu bëri jàpp nañ ci comme Dana di ko nuyu de passage Dana li presque moom clip bi ñoo ko tourné ndoo ensemble Alpha Ousmane avec ses amis petits donc Young Boss moo ko tourné woon jour boobu noonu voilà ñu ngi ko tourné en ville hôtel benn hôtel bu nekk foofu hôtel de la place foofu donc ñu tourné ko fa et voilà mu nekk loo xamante ni c'était un début pour moi voilà c'était un début donc ñu essayé xool ba xam mi ngi nice mais comme c'était parfait un peu parfait je peux dire donc voilà moom moo ñu motivé pour ñu mën a def yeneen production donc ñu ngi ñëw ak yeneen affaire Inch'Allah yu bëree am na yu ñu pare pour def ko bientôt ñu ngi préparer aussi tournage clip avec Alham. Ah ouais dinañ ci ñëw donc voilà ñëw ci loolu gën a yaatal ci kanam inchallah. Voilà donc est-ce que xam nga sa cover bi malgré am na ay morceaux yu bëre mais amul rek nga ci way. Ah oui parce que là dañu xaw a sentimental tuuti nag. waaw parce que moom la ñuy dund jamono ji daal donc du coup te xale yi moom la ñu gën a bëgg aussi je chante aussi pour. yaa ngi dund mbëggeel bi yaa ngi koy sentir ah man maa ngi dund mbëggeel ah. voilà tu le sens mais pour man Sénégal y a pas de l'amour non ku nekk ak fi nga orienté sa amour aussi parce que man amour bi ma am ci musique bi déjà moo ma dominé ba ma def loolu. orientation la comme ni mu ko waxee. comme ni mu ko orienté waaw dañ koy orienté. voilà. Bon, en tout cas, clip ça a été magnifique, vraiment. Moi, cette année, j'ai senti quelqu'un qui a trouvé sa place sur le soleil musical. Il a le talent, il a aussi quelque chose bien xamanteni am nako ci voix. Mais man dama am luma lay bëgg laaj. Babs, est-ce que mën nga def ambiance? Bien sûr, mën naa def ambiance. Bon, man je te vois, c'est comme si tu douceur. Tu douceur nga gën a aay quoi parce que bu ma gisee ci ngay woyee bu doucee rek les gens vont sentir ça et ça devient magnifique mais mosu ma gis nga def ambiance non mais boo xoolee ci biir compétition avec Alham Prod bi amoon na mbalax amoon na ambiance bu saf sax donc man awma benn style musical seulement damay def toutes sortes de musique mën nga fecc donc non fecc moom xam naa après dañ may jël recadrer ma si tuuti jàngalaat ma mais
fecc bi foruma ci tellement quoi mais dinaa. ah ba ko nga jàng fecc parce que artistes yëpp dañuy fecc dana am seen fecc boppam. non mais fecc boppam bu muy fecc. non waaw man dinaa yëngatu parfois tuuti rek. waaw. mbaa da nga mel na man. Ah, est-ce que tanewuma la yow. Alors merci beaucoup donc Babacar Ngok clipam bi ça a été magnifique vraiment doon na loo xamante lu exceptionnel la maintenant tamit xam ngeen kan mooy Capitaine Wiz xam ngeen kan mooy Babacar je pense que ni mes très chers internautes dootu leen laajte kan mooy Capitaine Wiz mais dootu leen laajte tamit kan mooy ki nga xamante ni moom mooy Babacar from Pikine qui from Mbundum Barrage maintenant dañuy dugg ci li nga xamante ni moom mooy Micro d'Or ku ne xamoon na Micro d'Or doon na compétition boo xamante ni je pense que ni dafa am beaucoup lu muy apporter les jeunes talents les jeunes artistes surtout première édition bi jàlloon na ñu def deuxième édition bi je vais commencer par Babacar parce que tamit dafa participer ci première édition bi ñu éliminer ko en demi-finale mais dara mu ñëwaat ci deuxième édition bi daal di koy remporter alors là c'est pas aussi facile parce que tamit gis naa ñu bëri ñu bokkoon première édition bi vraiment ñoom da leen teel a éliminer sax mais ñëwaatuñu sax bokk mais moom am na courage bi ñëwaat daal di bokkaat ci li nga xamante ni mooy Micro d'Or Babacar Micro d'Or noo ko dundee ak expliquer ma de A à Z nan la Micro d'Or def Babacar. non mais Micro d'Or déjà damay kontaan sax di ci wax parce que voilà dund nañ fi loo xamante ni une expérience boo xamante ni c'est extraordinaire. Ah oui. parce que ak suñu père yi ñu fi fekkoon musiciens yi ñu ñuy jàppale di ñu encadrer. voilà merci di Père ñu Ngam. voilà Père Ngam aussi di ko nuyu bu baax. nanal la moo di Antoine gars yëpp ñoom ouais. Tafa gars yi ci jàpp ñëpp. jaajëf voilà première édition bi comme ni ma koy waxee j'avais participé donc. mu nekkoon lu serré bu amoon niveau. donc du coup yàlla def ñu éliminer ma ci demi-finale bi. je me suis dit que voilà gars yi li ñuy def daaxuñ ñu ma ko. c'est je peux faire mieux que li ma defoon année précédente donc c'est normal ma ñëw confirmer wane ni que ni mën naa ko et voilà dama ko war a def aussi. parce que région de Saint-Louis la fi laa war a débuter parce que fi laa dëkk encore une fois. donc luñ fi teg. comme damay woote ni doomu Ndar laa war naa ci mën a fës donc looloo waral ma ñëwaat ak motivation boobu nii cette année moom voilà il faut que affaire bi sama yëf la loolu laa gëmoon au début parce que waxoon naa leen ko ci début bi aussi parce que yombul nga ñëw nga nekk en présélection ngeen di commencer par 30 personnes wala genre ces genre de choses ñuy wàññi di wàññi ba nga dem ba final aussi c'est pas une chose facile donc ah oui, c'est pas évident du tout. motivation bi ñu amoon moo ñu topp ba ci final bi yàlla def ñu jël ko c'est ça donc alhamdulilah. voilà génial ah te man li ma gën a neex ci moom mooy bisu final bi maag ma wax nañu ci nopp lu yàgg loo xamante ni vraiment après ba mu gagné ça a été une fierté pour moi. voilà donc am na beneen courage bi nekk ci yow. parce que deuxième édition biir compétition bi Babacar ci quart de finalité te le dernier 7e. nga jël ci rang bi. man je me suis dit que ni mais Bakar lan moo ko dal pourquoi Babacar bokkoon daaw bokkaat ren muy jël 7e. alors nga ñëw bon yokk bagage yi quoi. non mais c'est juste que période boobu bi ñu ñëwee ba quart de finale juste que yàlla defoon ma xaw a tawat tuuti voix bi aussi xawoon sonn mais. juste que est-ce que sawaroo ci waali ah on dit que sawaroo ci waali. non mais après dama lay may waali dama koy. ah non sawaroo ci waali non mais. Moussa Waly bi ñu ma joxoon dafa neex d'abord dama ko bëgg. donc du coup période boobu juste que voilà ni mu demee la woon donc ba pare aussi yeneen gars yi jour boobu dañoo pare. damay ragal nga mel ne méta Waly quoi moom Waly ou rien. non man ñëpp laay laa parce que boo xoolee compétition yi. dinaa fay Momo Dieng Abdou Guité Seck. Youssou Ndour ce genre de choses donc du coup. voilà moi, musique moom je te vois sur Abdou Guité man bu ma la gisee ci son Abdou Guité et Youssou Ndour et compétition finale bi. ba ma yéegee ni Youssou Ndour ngay door. j'avais eu que ni di nga am chance. parce que sa voix. booy imiter Abdou Guité. on sent Abdou Guité. booy imiter Youssou Ndour on sent Youssou Ndour. c'est voilà. ça oui. Et ça a été magnifique. parce que tamit damay daal di encourager benn jeune Mbaye Diop. tamit xale bu am talent la il est pétri de talent ce jeune garçon dafa di xale rek te xam nga xale moom day wóolu boppam de trop mais il est très bien ce jeune garçon bu gën a liggéey dina dem de mais attention booy bi am na talent. voilà léegi bon yow da ngay xaar ma dem ci hip hop bi waa mbalax bi. xaar d'accord voilà Capitaine Wiz premier jour dama ko fekk ci kaw mu toog mu kalu toog na le ci balcon bi jublu na le ma fekk ma c'est Capitaine Wiz bindal ma WIIZ. Capitaine Wiz da nga ñëw indi sa calme sa sérénité pourquoi ça da nga ñëw pour xeex quoi. waaw parce que d'abord compétition boo si ñëwee. daa am loo war a taxawee parce que xama ko yan façon artiste ñoo fi nekk am na luy nekk si yow sax mais da nga koy nëbb li ñuy wax naan mbër mu ndaw day pare mais artiste bu ndaw day pare say waxin
sa doxalin comportement bi tout loolu lépp da nga ci war a pare moo tax première journée bi ñu ñëw nekk benn innocent ci kanam gaay vraiment wane ni ñun benn village lañ jóge quoi voilà noonu la demee woon. Voilà, très douillet même. Un villageois, ça veut rien dire. L'essentiel, c'est d'avoir l'expérience et la capacité. Nous sommes tous des villageois. Et aujourd'hui, on peut faire n'importe quoi. Donc, Mom, il l'a montré et on est très, très fiers de lui. Parce que, man, cette première prestation sur scène, je me suis dit, attention, les gars, il y a un problème. Capitaine Chikaosen, est-ce que c'est le même capitaine? Capitaine Chikaosen, oh, c'est bien affaire là, quoi. day tàng jër. Man, damay taxaw fi man, est-ce que du ma dóor coup ça? Te ma génn. boo seetloo deuxième journée bi ñu defee fële ci école bi. École waay. maa ngi joué ba kàjji lumière yi. Ah ouais, je vois ça. parce que man taamuma scène bu ndaw. man su may joué concert gars yi xam nañ ko sama concert ak concert yu jàmbur laa yemale. d'habitude am na yenn artistes sax des fois dama ciy wax quoi parce que gars yi des fois dañ koy wax dama koy dégg daf may métti. dañ naan capitaine day ñëw joué da nga koy invité mu ñëw joué ñibbi public bi ñibbi man moom ma public bi mais xam naa ne li may def. neex na public bi. ndax mën naa ñëw nga may jox son wala dara ma laaj public bi ñoom la lañ bëgg bu dee freestyle ma laaj beat bu dee impro ma laaj beat mais tey dafa am nit ñi am te ni les mélomanes dafa am lu ñu bëgg a déglu si yow. son du dara mais kiy toog nii di def li muy def nga koy gis loolu bëriwul ñu ko mën c'est pas donné à tout le monde da nga koy xool ci grand rap Galsen tey xoolal ñaata rappeur wala ban rappeur la ñu gën a ràññee ko mooy taxaw di freestyle di impro ngaa ko Blindé. Mais comme que les beats là, bon, beats, il y a des beats, moi je sais pas, il y a des beats classiques, je sais pas, bon, tu les maîtrises déjà, je pense, comme différents beats. Bon, man. Parce que Kerok Danga Nyo, il y a eu Mbundom Barrage, Nyo, moi je sais que peut-être boy andal Danga andal, mais dans un rap, public est yengout. Voilà, public est yengout, mais attends, parce que public c'est un London. Et compétition là. ku ne da nga yéen sa supporter da nga nangu supporteru jàmm c'est ça loolu laa mën a wax quoi. da nga sàcc li may wax man boo xoolee journée yëpp benn nit. am na journée wax man kese ñëw bi muy taw fii benn nit laa àndal jour bi muy taw. ma génn di sangu si biti. boobu si laa leen wax su ma sangoo damay jël compétition bi loolu laa leen waxoon parce que man c'est-à-dire dafa am lu ma gëm quoi dal na ma bi ma demee Rap Galsen Awards freestyle challenge bi 2019. Voilà, de passage, hein, voilà, c'est pas Wadi Djel Miko Dor Kassé. Dafa battre à Saint-Louis, mais avant moi, c'est dafa dem Dakar. Capitaine, dafa dem Dakar qui freestyle challenge en 2019. Nga remporté lol. Oui. Mais capitaine, tu affirmes que tu es un capitaine quoi. Bon, xam rek comme li ñuy wax. Tay man ñu ci bëri lan moo leen di nax si man. mooy sama taay. ak soo ma gisee ma toog gis nga ni ma mel nii. sa waay ak concert bokkul de. non man moo tax man la capitaine bi ak capitaine si kaw seet est-ce que benn la. non gars yi bu nekkee si la nag xam na li may wax. man sama wàll bopp après concert su ma jëlee vidéo. non attends dafa da nga mel ni kuy simb quoi ci kaw seet. waaw da nga mel ni kuy simb. xamal tax waaw. maanaam boo nekkee ci guerre da ngay fexe mu saf mondial. te am na looy def quoi bu na xulli bët booy xulli gars yi yeneen gars yi ñoom si sa boss xam naa bu la gis naan waa ji moom dafa tàng quoi ah Sini. waaw li ñuy wax rek xam nga bon Sini maa ngi koy bëggee moom it. oui jàmbaar la vraiment mu doon nit ki nga xamante ne. man compétition mosuma jaakaarool arrêté ñaari yoon. suñu dajee benn yoon dama lay fel jàll. nice man loolu moo ngi si man gëw ma daje nit dajewaat n'est-ce pas mais daje nañ mu naay soon metti tamit. après ñu dajawaat yàlla def li gën ma jël ko donc maa ngi koy encouragé moom ak yeneen artistes yi si bokkoon yëpp. xam nga mais yàlla dogal na peut-être moom laa si gënoon miin. ñu ngi dëkk Louga man maa ngi dëkk mu Ndom. donc wooyee fa moo ko may loolu. Babacar aussi. côté mbalax bi gis nga. mais les deux Babacar ñaari Babacar Gueye ñoom ñaar ñëpp baakaloon tudd lii dafa mel ne genre miracle la quoi ñoom ñaar ñoo ko remporté alors donc ñoom ñaar ñoo remporté li nga xamante ni moom mooy Micro d'Or deuxième édition Alxam Prod nag di ko organiser dina amaat ci yenn année inchallah préparez-vous si vous êtes des jeunes talents à donc venir sur cette compétition parce que tamit compétition bi déjà da lay jàngal déjà da lay jox opportunité nga daal di répéter surtout ci côté mbalax mi nu jàngal lu bëre nga xam lu bëre découvrir lu bëre c'est très important alors je pense que ni léegi nag vraiment li des ci émission bi bon bëreetul léegi ñu tàggatoo ak yéen mais juste que ni ñoom ñaar ku ne joxoon na la 100 000 francs loolu faa ma xam fu mu dugg capitaine 100 000 yi fu mu dugg Babacar 100 000 yi fu mu dugg parce que tamit le PDG ni koy nuyu Jean Ndiaye jox leen 100 000 pour ngeen foo de leen jox ku ne 100 000 ana 100 000 yi. bon 100 000 yi moom comme li may wax rek. waaw bugguma ci woon wax mais ñun ndagam dañuy liggéey avant 100 000. di def suñ carrière. 100 000 bu ñëwee fa lay dugaat. day dugaat. Très bien. Babs.
ah mais noonu la demee ah comme li Cap yi wax rek nee na reeroon na ko ci guddi non non mais juste que 100 000 francs yi moom ah. bi ñu ko jëlee voilà ñi ci war a jot nañ si et voilà donc ñun lu doon suñu yéene mooy fexe ba ñoom ñu jot ci te jot nañ ci kon sant yàlla. Voilà, ça a été magnifique vraiment compétition micro d'or nice sonn lool doon na loo xamante ni ça a été un pur moment de plaisir. Alors très chers internautes léegi nag je pense que ni l'émission tire à sa fin mais tamit damay jox Babacar mu daal di acoustique après mu téel ki nga xamante mooy Capitaine Wiz mu daal di freestyle bu ko defee ñu daal di tàggatoo nag acca Babacar. defal nu acoustique bu neex ñu daal di dem déglu la rek. D'accord. Donc man su may way damay bëgg met di awwaale aussi quoi wala ngay yëngu rek. met moom baatam daa neexul dara nag. aja. Sori bul ma sori sama chéri foore ni ma la bëggee foore sama chéri. sama xol moo fees ndeke loof laa denc bu doon xaalis du lu mën a xaj ci banque mbëggeel moo riche tey la ma leer ni jant maa ngi dox maa ngi miir soxla ordonnance yow yaa may rey yaay sama 15 bi manqué yow yaa may may yaa ma tax a dox di pan ci sa xol laa ngoy jaay sama tur sama sant you my love ah chéri balaa ma naan yi dem na ardo ci la ma xale bi moomee balaa ma naan yi fa laa miire fa laa barde ci la ma maami moomee xool ko mi ngi jooy lu muy laaj mbëggeelam nax ko bu mu souffrir xamal ko yaa des ci xolam. Yes. Tu m'as doucement bien aimé. Merci kookoy Babacar ah c'est magnifique vraiment ci acoustique c'est magnifique Babacar da ngay teewaat rek teewal guitare bi joxal ma kii benn genre guitare yaa xool loo koy jox rek moom mu mën a freestyle. ma jox ko dara mu dem ci quoi voilà lu mu gaawee rek voilà parce que heure bi def na dab acca ñu dem. ok ah yeah maa ngi jàkkaarloog sama tooma maa ngi lay bëggee di la siyaare on n'est pas dans le coma check medba maa ngi lay bëggee freestyle la may def teg ma ni tege yee ma ni king bi dikkati fëggati na dem bi fan yi di bëggati noon di merati ne doo bandom kilop boy mundoom fu mu jaar def ko doom boo ne yaa ma mën xawma nigga yow dangay loolu nigga nanga ko gasul leena yàlla leena rasul boo ma toppee di nga dee xéboro te nga cool boy déglu ma tegal la sinon ma tegal la rab sama xool ma ko pësante dugg seen kool di ko pësante bur yàlla kattanam def na ma kàngaam tey ma fenk ne ci kaw mel ni jantam bro do you know me mooy boy bu ndaw bi moom mooy technique moom ngay get ni aka bëri technique topp ma amosan bokkuñu ferekam mooy suñu différent merci nekk xale boy ba léegi maa ngi xaare voilà donc merci beaucoup tey plateau bi dafa ala doome lool hip hop bi merci Babacar merci Capitaine Wiz ça a été magnifique vraiment gis ngeen li nga xamante ni moom la xale yi mënee gis nga tamit talent bi nekk ci ñoom alors tey Capitaine Wiz nga ñëw ci plateau star bi ça a été magnifique donc da lay remercier bu baax a baax nga jógee ba mun doom barrage si sa woyofte et aussi tamit Babacar ñu lay remercier bu baax a baax alors Capitaine da lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak say téléspectateurs say fans gaa ngi leen suivre partout. bon comme ni nga ko waxee rek. di siyaare téléspectateurs yi bu baax gaa ngi doon suivre bon bàyyi seen yite lépp xam nga ñëw toog di ñu seetaan donc fi may njëkkee rek mooy damay bëggee d'abord waa Mundoom Jawaar Ronk waasul waa waalo bépp kasa xam nga ñun mënuñu toog fii nii te duñu leen bëggee ndax fu ñuy jëm ñoom ñoo ñuy gunge suñuy sound ñoom ñoo koy get ñooy dugg YouTube jël ko ñoom ñoo lay jàppale si lépp kon dama leen di bëggee bu baax mais di gën a bëggee ñi nga xamante ne ñooy sama waa staff tey lu ma mën rek ñoom la quoi bàyyuma si kenn Azou Malick Sidibé Galas gars yi képp ku ne si biir staff bi rek xam nga laay bàyyuma kenn xam nga parce que tey boo toogee nii di lim mën nga juum te boo juumee rek mën na la see sikk donc maay bëggee ñëpp képp kuy bëggee Capitaine Wiz mi ngi lay bëggee di la sawdaab di la wax maa la jox loxo fekk la ba fi nga toog naa lay maa la gën a bëgg fuuf donc capitaine nag nañ ko ñaanal
nañ ma ñaanal ñaan rek laa soxla. aca ñaanal leen ko bu baax a baax. merci beaucoup capitaine aca Babacar Gueye. donc juste que di leen remercier ci invitation bi et que voilà di wax capitaine Wiz di ko souhaiter mu yàlla may ko carrière bi gën a avancé yokk ci kaw ñu bokk lépp incha allah. di bëggee waa Léona Pikine waa Thiagne bi képp fàttewuma leen. voilà waa Kulu Kenken sama gars yi bëggee naa leen bu baax a baax voilà la famille ñoom Thiantas Malick yéen ñëpp bëggee naa leen yéen a ma gën a xam donc voilà di leen wax Babacar a ngi noonu mi ngi ñëw ak ay projets yu extraordinaires yu intéressant lu du yàgg dara incha allah donc merci beaucoup. Merci beaucoup Babacar, merci beaucoup Capitaine Wiz et très chers internautes, je vous rappelle que ñoom ñaar ku ne alxam dina la tourner li nga xamante ni moom mooy clip officiel boo xam te la koy génneel incha allah tourner la ko ba mu nice daal di koy génne parce que loolu ci compétition bi la bokkoon et ça a été vraiment magnifique Capitaine Wiz ak Babacar Gueye tey seen émission bi nga xamante ni moom mooy star bi. Alors très chers internautes maa leen jox dig daje ci beneen émission incha allah ñu àndandoo ci beneen émission mais balaa loolu maa ngi remercier tamit samay caméraman yi di remercier Kassos Mamita ak ki nga xamante ni moom mooy Thier mais notamment c'est Omzo bu baax a baax ak DJ Magay gars yi si jàpp pour lépp mën a nice en tout cas leen bëgg bu baax a baax. Alors très chers internautes à la prochaine ci beneen émission star bi ni ma koy waxee saa su ne star bi yéenay star yi à bientôt.